Sen boutique bi nek fofu ci London dila wax ni ñom 24 heures sur 24 donc ñom ñi ngi ci ay activité lo fa jënd rek dinañ la ko livrer en un temps record ci temps bi nga xam mom la gëna gaaw ñi dem xoli sport bi nga xam ni mom moy sport Pepi et Camille ñu ñëwaat légui ci plateau weekend sat daal di yeggal suñu waxtaan ay ci bu ngeen noppé rek ñu dem xoli ko te ñëwaat da nga bëgg ni ko xalé bu jigen bu rafet bi ak cheveux 100% naturel vierge yu Papen Camille Buturaire Papen Camille Buturaire nak dila jaklel promotion spéciale ci ay cheveux wam Vive Tabaski ay pako katak brésilien ak closure ci 66 000 francs donc longueur 8 bi 7 500 francs longueur 10 bi 9 000 francs longueur 12 bi 11 000 francs ak yeneen xewul yu na nga ñew ci at bi tambaliko ak les suites frontales longueur 10 ci 40 000 francs ak yeneen yu gëna yanj garantie 100% naturel Mangan dem ci suñu boutique ci Londres, 22A Electric Avenue, Brixton, 9W8BJR, téléphone 0044-77-10-28-01-94-0044-74-15-41-15-75. Walangan dem ci suñu site internet www.pcrlimited.com. Commandez le tay, yonne la kusuba, te do ci fay dara. Wali nekhul, ak cheveux naturels Papen Camille Buturaire. Da ngay gëna yanj ay ci mi ngi non mi ay sport bi fexer ba bu mu wacc ci kaw seen bi na la jégué